Assalamualaikum Sénégal, assalamualaikum la famille, comme d'hab, yaa ngi sa canal Family 221 TV ak sa frère le Sénégambien Boys Mister Thiam comme ni mu koy faral di waxee kay actualité bon oblige tey balaa ñu tàmbali sax ñu jaale Sénégal du jaale la famille Mbaye Sapar di ñaan suñu borom xar ko aljanal firdaws fu mu ne yàlla na ko gënal fu mu jógee ci barke Seydina Mouhamed gars yi gis ngeen noonu la demee ak Mbaye Sapar démb tey ñu yeewaat ak beneen nouvelle bu triste bi am sànq si diggu bëccëg bi muy le décès de Fambaye je pense bien que kenn dootu ko présenté Sénégalais yi parce que histoire moom c'était une histoire vraiment touchante une histoire boo xamante ni vraiment triste Sénégalais yëpp wax dëgg yàlla doon ko ñaanal mu gaaw tane ndax feebar la boo xamante ni sonaloon na ko trop gars yi prétexte bi tax ñuy def vidéo bi tey ci Fambaye mooy ñu def taxaw seetlu ci li nga xamante ne mooy la santé au Sénégal lii dafay wane ni rek ba léegi ñun suñu gouvernement yi li ñu war a liggéey dafa bëri ba ñu demee ba nit ki yow boo feebaree pour nga faju il faut que nga génn yalawaan il faut nga génn tàllal say loxo il faut nga weex sa bopp ci penc mi pour mën a faju la gars yi c'est vraiment regrettable dans un pays comme le Sénégal léegi après boo génnee nga ni suñu état yi suñu gouvernement yi liggéey ñu dara ñenn ñi ci beneen boor bi génn di def saaga ndey wala di la wax mais je pense bien que le cas de Fambaye exemple la Fambaye depuis kañ la feebar de booba léegi muy génn di demander aide de booba léegi feebar bi yàgg na ci moom mais dafa dem ba seen waa kër amaana amatuñ pexe mënatuñ ci moom dara moo taxaw ñu génn ci penc ma comme nañ ko waxee mën a exposer boppam pour mën a am dimbal de passage ñuy remercier Wally Ballago Seck ak képp koo xamante ni personne de bonne volonté nga te nga yëkkati woon sa dërëm jëbbal ko sa famille pour que en fin de compte ñu war a mën a évacuer Fambaye mu ñëw faju ji fi nga xamante ni fi mooy Europe man je pense que ni même su fekkante ni amuñu yenn plateau médicaux yoo xamante ni mën na supporter yenn cas de force majeure mën na supporter yenn urgence mais état na teg ay mécanismes na indi ay solutions yoo xamante ni tey yenn cas yoo xamante ni mënul xaar bien que du ñëpp la ñu war a mën a évacuer parce que des gens comme Fambaye y en a des milliers au Sénégal ñoo xamante ni dañoo feebar ba xamatuñu ñoom lu ñuy def ak seen i feebar y en a plein au Sénégal y en a des milliers yoo xamante ni ñu ngi toog seen rukk ndeysaan am seen ngor ndeysaan di faju comme niñ ko mënee rek wala comme fi seen doole tollu rek ndeysaan fa la ñu nekk seen rukk ba dee fekk leen fa alors que mu nekk ay cas yoo xamante ne ndeysaan waroon nañ leen mën a sauver barki démb état xaw ma barkaat démb Macky Sall ak i nguuram ak i ñoom Marème Faye Sall ak i ñoom mu ci doon xaw ma ndax Marème Faye Sall ci la bokk ci bi ñuy dem Dubaï mais woykat yeeg géwél yeeg tëggkat yeeg tànn beerkat yeeg mais ñëpp la ñu jël yóbbu Sénégal ñëpp ñu yóbbu Dubaï journaliste yëpp je sais pas ndaje boobu noonu pour ndaje lan la mais su fekkente ne c'était pour vendre la destination du Sénégal yow balaa ngay vendre la destination du Sénégal que nga am li mat sa dëkk su fekkente ne tam ndaje bi pour leneen pour man Sénégal am na yi nga xamante ne mooy priorité te état waroon see jublu Fambaye lu mu soxla woon mooy évacuation ñu évacuer ko Europe rek je pense bien que avion présidentiel même fekkente ne disponible lul état ñàkkul ay moyens yoo xamante ni pourtant waroon na mën a dimbali Fambaye pour ñu évacuer ak keneen koo xamante ni tamit nekk na ci cas bu mel ni kaawu Fambaye gis nga dëkk bu amee lu mu manqué da ngay fexe nga teg ay mécanisme wala nga teg ay solution yoo xamante ni nit bu nekkee ci besoin wu soxla loolu noonu nga mun ko indil benn solution beneen plan boo xamante ni mooy plan B donte plan A amu fi lii yëpp dafay wan ni ñun suñu état yi li ñu war a liggéey moo bëri bu ñu ko waxee ñu lay saaga ndey bu ñu ko waxee coow lu jóge fépp te ñoom loolu la ñuy bañ a dégg li ñu war a liggéey ci boppam moo bëri surtout côté santé côté éducation côté sécurité li ci état war a liggéey dafa bëri tellement de mots yoo xamante ni te ku su nekk booy ñëw rek yow sa programme bu ngay indi mooy ni que tu vas soulager le Sénégal tu vas apporter des solutions mais en fin de compte boo toogee nothing dara nga dul def dara kaw Fambaye bi buñ ko politiser woon daa la wax de kaw Fambaye bi gis nga buñ ko politiser woon wala bu tegawoon ci loxo politiciens yi wallahi azim évacué nañ ko bu yàgg man maa leen wax di bu tegawoon ci loxo politiciens yi
évacuer nañ ko bu yàgg parce que ñoom loolu moo leen neex dimbali nañ ko diwoo ko dimbali politicien bee boo ko dimbali ministre bee wala député bële wala bee ñu ñëw teg la ci place publique bi ngay ñëw indi sa ndimbal ñu ñëw caméra ko wane ko du ko évacuer loolu lañ ci bëggoon ñu politiser ko fa malheureusement lu yàlla xam doy na ba pare di wax sénégalais nañu moytu sëriñ si du lépp la ñu mën a faj dafa am feebar yoo xamante ni hôpital rek moo ci mën dara du sëriñ si bàyyi leen bu ngeen jaaxlee bu ngeen demee hôpital jaaxle rek ngeen jël seen bopp tayle ko ci sëriñ si ñenn ci sëriñ si dañuy yokk seen i feebar sénégalais yi ñenn ci sëriñ si dañuy yokk seen i feebar sëriñ si dafa am lu ñu mën a faj nañu yem ci loolu li nga xamante ne hôpital la ko moom ñu bàyyi ko hôpital bi gars yi loolu moo nekkoon lu ndaw loo xamante ni bëggoon nañ ko sànni ci décès bi nga xamante ni mooy le décès de Fambaye di ko ñaanal suñu borom xaral ko aljanal firdawsi di ñaan yàlla fi mu ne gënal ko fi mu jógee yàlla na suuf yàgg oyof ci kawam di ko jaale waa Sénégal di ko jaale famem di leen jox tig jaajëf gars yi wasalaam ba beneen